kii. xarit xarit boo ngaa jëlaat si temps respecté ma waay. wuyul. yow laay waxal looy def yow ku teel a am firnde ak sa bopp lay la. dégg nga booy bi sànq bi may ñëw dañ koo dóor ba mu feebar damay gaaw. si tournage de sa mère naan ko mënul non xool kii bi laa ko bëggoon dóor kii oxio bi billahi wallahi tayu ma ko de waaye man du ma xam ne teyoo ko kay ah teyoo ko waaye ñëpp xam ne teyoo maa ngi jégalu bu baax a baax a baax solo kaw baal ma de bal perdu la lay dal day am kay barki sëñ Bamba tayu non non ñu xoolee te xam ne bu pare naa ci wuyul jaja bi. non xoolal gars yi bu leen frustré waa waaw lii ci jeu bi la bokk. non ci jeu bi la bokk ah gars yi kaw billahi wallahi tayu ma ko barki alxuraan karim waaye may ma xoolal lii laa foogoon lii waaw mais dafa waroon a génn lu war a génn kay. lu waroon a génn la kay. boo ko dóoree day def tëf day ngand ba pare te du ko yëg lii nag moo ko mais amul solo. maa ngi teg li de waay su arrêté rek daa xoosu waa daa xoosu rek daa xoosu rek dafa xoos waa. daa xoosu rek non non déedéet daa xoosu. pour man petit mooy génn sax déedéet. dégg nga man loolu laa sàpp c'est bon non non cool la mais amee lu moo tax léegi su taxawee rek beneen séquence dañuy dem ci biir séquence bi jeex na de ah. séquence ambiance la de te séquence yi neex na de c'est séquence lu neex te gars yi bàyyi ñu si xel. ñànk moom ba mu jëlee moom mu nokk ko si gel yi. waaw. boo ko waxatee càgg indiscipliné waaye yow kii wér na. doolo ko yow mën naa caga. yow de dootoo. yéen kër gi du ngeen fi desat yéen da ngeen di ñibbi fogo koy wax maa nga foga koy wax maa nga foga kan ngay wax maa nga foga waaye sa fogu maam waa yow kan moo ree kan moo ree. kan moo ree. bokk li de xanaa si taafar la. kii la ngay bàyyi taafar la moo tax. sëñ bi taafar la. gaaw coupé waaye ba ni la coupé yow. c'est bon c'est bon oui épisode 7 séquence 2 plus 6 hein c'est bon ça tourne toujours.